Bonsoir, asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm dalee na jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologie tey day ñëw pour présenter leen benn super astuce boo xam ne dina la mën a permettre nga dindi arrière plan si benn photo yow da yoroon sa benn photo mais dafa am benn arrière plan bu si nekk te arrière plan bi yow bëgg ko utiliser mais li nga bëgg mooy dindi ko ba mu des photo bi kese pour nga mën a def li nga xam ne mooy sa montage voilà yaakaar naa nag astuce bi dina leen intéressé parce que am na yoo xam ne day yëngatu si wàllum lii nga xam ne mooy montage photo di utiliser application pour dagg arrière plan bi ba mu des photo bi kese pour ñu mën koo def li nga xam ne mooy montage te application am na application yoo xam ne booy jël application yu bari sa stockage téléphone bi mën na fees tey nag dañ leen wax mën nga dindi sa arrière plan si sa benn photo sans nga utiliser benn application voilà léegi nag boo ko bëggee def c'est très simple léegi bi ngay def mooy léegi yow da ngay dem sa Google Chrome léegi boo demee sa Google Chrome léegi da ngay tapé tur bi muy ban da ngay def remove.bz voilà léegi da ngay def remove.bz voilà léegi nag mën nga jiital 3W parce que boo defee remove.bz di la yóbbu directement si site mais boo defee 3W.remove.bz dina la yóbbu directement si nga xam ne mooy site bi pour nga mën a dindi arrière plan bi nga xam ne moo nekk sa benn photo voilà te bëggoo utiliser arrière plan boobu voilà léegi nag boo defee 3W.remove.bz automatiquement da lay diriger si benn site léegi site bii ma ngi lay wax supprimer le fond d'une image maanaam mën nga supprimer benn arrière plan si sa benn image ba mu des photo bi kase voilà léegi nag première fois bi ngay def am na fu mu la bindal télécharger une image voilà léegi da ngay dem xool photo bi nga xam ne moom nga bëgg dindi arrière plan bi voilà léegi nga dugal ko léegi ñun day dem directement suñu galerie ñu xool photo bi nga xam ne moom lañ bëgg a dindi arrière plan voilà léegi dañuy jël benn photo voilà léegi ñu ok léegi nag moom dala koy directel automatiquement léegi day ma ngi recharge léegi bu recharge pare rek moom automatiquement da lay dindil photo bi lépp loo xam ne dafa nekk si arrière plan bi daal la si bàyyi photo bi kese voilà comme ni nga ko soxla noonu la koy indile voilà léegi ñu xaar ba pare voilà léegi yéen a ngi gisoon léegi dindil lañu arrière plan bi nga xam ne moom moo nekkoon si ginnaaw photo bi yëpp ba mu des photo bi kese comme ni nga ko soxla noonu nga koy noonu la koy joxe léegi da ngay dem directement fu mu la bindal télécharger pour nga mën a télécharger photo bi voilà léegi boo cliquer télécharger automatiquement photo bi day télécharger wu si sa téléphone voilà léegi nga xaar ma télécharger wu léegi day dem xool suñu deuxième photo bi nga xam ne moom it dañoo bëgg dindi arrière plan bi voilà léegi télécharger suñu ko pare day demaat xool suñu beneen photo léegi ñu jëlaat beneen photo voilà léegi ñu jëlaat photo bi automatiquement day détecter li nga xam ne mooy photo mooy arrière plan bi léegi original bi moom da koy dindi bàyyi fi li nga xam ne mooy arrière ba nga xam ne photo bi moom lépp lu nekk si ginnaaw photo bi rek da la koy dindi léegi mën nga def télécharger photo bi léegi télécharger nan ñaari photo yi ba pare léegi day dem suñu galerie xool ba xam wàcc na wala wàcc voilà léegi ñu tëjji suñu galerie léegi bu tijjee ko dañuy dem wër directement photo yi nga xam ne dindi nañ arrière plan bi ba télécharger ko ba pare voilà léegi yéen a ngi gisoon léegi photo bi bii nii si leen moom lañ dindi woon arrière plan bi léegi photo bi kese bi li nga xam ne moom lañ soxla moom la ñu daggal ba jox ñu ko léegi voilà bu ngeen gisee léegi original bi moo nekk nii voilà bi nga xam ne dagg nañ dindi nañ arrière plan ba pare moo nekk nii voilà bu fekkee ne tamit beneen photo bi original bi moo nekk nii bi dindee arrière plan ba pare voilà léegi photo bi moo nekk nii yaakaar naa lii dina leen intéressé ñi nga xam ne day yëngatu si wàllu montage photo lii da leen gën a yombal du nekk fii di dagg photo bi parfois am na noo koy daggee mën na bañ a normal mais site bi boo si duggee automatiquement moom moo lay dindil arrière plan bi léegi naka lañ def dañuy dem suñu benn application pour mën a def montage bi léegi nag léegi ban application lañ utiliser muy application bi Picture voilà léegi bu ngeen demee Play Store di ngeen ko mën a télécharger voilà léegi nag suñu application bi tijjee ko léegi dañuy dem directement pour mën a def li nga xam ne mooy photo bi montage voilà léegi nag dañuy dem si plus bi léegi boo wàccee suuf da lay indil ay arrière plan yu bëri ay couleur arrière plan yu bëri léegi yaay tànn benn couleur bu la neex pour nga mën koo utiliser pour def sa montage voilà léegi ñun dañuy tànn benn couleur si couleur yi voilà léegi ñu xaar mu recharge léegi automatiquement bu recharger indi na la benn fond ba pare léegi nag ngay def da ngay dem soit sa benn photo bi nga xam ne daggoon nga arrière plan ba pare léegi nga ajouté ko voilà léegi boo ko ajouté automatiquement léegi nga def ko cadre ba mu rafet voilà léegi nga def sa montage voilà
léegi comme photo bi da nga ko pare moom boo ñëwee automatiquement da la koy directeur du nekk di jar nga nekk di nekk di ko dagaat voilà léegi ñu pointé ko benn place voilà léegi ñu demaat jëlaat beneen photo bi nga xam ne moom it dindi nañ arrière-plan ba pare voilà muy photo bi ñu ajouté ko voilà léegi ñëw teg si wetam voilà léegi ñu teg ko si wetam voilà moom it ñu pointé ko ba mu baax voilà léegi deux photos yi nga xam ne dindi nañ seen arrière-plan ba pare moom moo nekk nii léegi yow bu fekkee ne tamit dafa am leneen loo si bëgg yokk comme ay écriture wala nga bëgg a changer waat fond bi nekk si ginnaaw yëpp mën nga ko def mais ñun dañ leen jox exemple rek comme ni ñu ko comme fond bi ñu jël voilà léegi bu fekkee ne da nga bëgg a def benn texte si photo bi voilà mën nga dem si texte léegi nga xool texte bu la neex nga def ko si voilà léegi ñun mën nañoo jël texte bi ñu def ko si les deux meilleurs tiktokers voilà parce que actuellement ñoom ñooy deux personnes yi nga xam ne ñoom ñoo gën a suivi si TikTok actuellement voilà léegi bu la neex mën nga ko def mais tamit bu la neexee mën nga ko dindi bàyyi si photo bi comme ni mu mel nii rek yaakaar naa nii rafet na voilà léegi ba pare da ngay dem si flèche bi nekk si kaw nga cliquer ko mu indi la galerie nga cliquer galerie léegi photo bi léegi dugg na si sa galerie léegi télécharge nga ko ba pare léegi fan ngay cliquer muy terminer léegi boo cliquer terminer nga dem directement si sa galerie xool ba xam ñëw na voilà léegi ñu dem suñu galerie voilà léegi ñu dem photo picture voilà léegi automatiquement photo bi nga xam ne télécharge nañ dindi nañ dindi nañ arrière-plan ba pare léegi montage nañ ko ba wàcce ko suñu galerie voilà léegi yaakaar naa astuce bi mooy gën a simple que ngay utiliser application di dindi ay arrière-plan te am na amaana boo ko dindee tax ni nga ko dindee mën na bañ a normal mën na yàq dara si photo bi mais application site bi da lay dindil bépp arrière-plan bu nekk si bépp photo boo soit rek jaa ngeen jëf à la prochaine.